jamono liñ baaxoo gis te jafe ne moo di ak Baay Faal du ak Baay Faal Cheikh Ibra mii ñu ñuy woon ci jamono ji ak Cheikh Ibra mañ xamoon daa bokkul. déedéet du benn de Cheikh Ibra yii da ciy nekkutoon moom mosu cee ne déedéet benn rek mooy gis nga photom lan nga gis ci lu ci jëmmi photo bi looy xebet amul benn mooy xar kanam ba rek ngay gis lépp lim sol lépp a jot wàcc ci suuf bi ci des it mooy kaala sàmba sànge yi ngay gis mu laxasoo ko ba mu wàcc gis nga de te ñaari mbaxana la daa jiital ba pare laar bee wàcc fii sax mu kaala woo ko loolu mooy li génn nii ngay gis li génn nii loolu laaru mbaxana bi la waaye du ay rasta de du yooyu de yorutoon ay rasta Cheikh Ibra yoru ko woon de waaye amoon na njañ nag njañ mooy karaw goo xam ne dafay bari rek njañ xam nga karaw njañ moom mooy karaw gu bari rek waaye yorutoon ay rasta yuy gudd yooyu yoru ko woon de daawut solit yére yu xotteeku bi muy nekk ci daara ji tarbiya nag daana ne ci àll bi ñaq week yooyu jàpp ko mu ne ci àll bi ba yi xorom si jàpp ko bay dagg yére yi mu naan naa wuti lu ma suturaale sama yaram ndax su ma mbindeef yi gisutut doomu aadama yi gisuñu ma it malayka yeeg wala rabi àll yi ñu ngi may gis. kon loolu moo war a njaxas bii nii ñuy def. déedéet. kon lu war a njaxas. parce que loolu Cheikh Ibra daaw ko comme nii ko gars yi def ci taxawàllu ci mbedd yi Cheikh Ibra daaw ko def dama ne ci daara ji la nekkoon di tarbiya di liggéey ne ci àll bi ba yaram wi yére yi di boobu te boobu bu yombul yére yi xotteeku ndax ñaq week yooyu xëy na te da daal wutu lum suturaale aw yaramam waaye fii may waxe yow nii ñi ngay dajeel ñu sol ay sagar bu leen neexoon ami yére waaye du càgga ne da ngay royee Cheikh Ibra Fall ci da ngay dem solee sagar ngir roy Cheikh Ibra te wóor na ne am nga mën nga amul mbubb xam nga da ci am loo xam ne ki ne ci daara ji ko sañ ki ci daara yi tarbiya ji nga xam ne moomagul boppam yeewu koogul sañ na ko mais ki nekk Ndakaaru ne ci boppam di màjjaali loo xam ne wóor na ko ne bu ko neexee da koy def ci boppam la koy def parce que la mu koy jëndee sàngara wala mu koy jëndee pown jënd ak yére ko gën a yomb ci moom waaye bëgg ne day roy Cheikh Ibra Fall tax na muy soli sagar Cheikh Ibra daawul soli sagar déedéet daaw ko sol de njaxas itam benn taalibe bu ñuy wax Ibra Fay moo ko ñawaloon ca Ndar indil ko tubéy sax la ca ñaw ñëw jox ko Cheikh Ibra Fall foofu la njaxas tàmbalee nit ñi di ko ñaw di ko sol waaye du Cheikh Ibra Fall ci moo daa jël ay yére dem di ko njaxas di ko sol daaw ko def Cheikh Ibra ni nga ko gisee ci photom boobu lu weex la jiital teg ci lu ñuul te palmaan la sol palmaan te palmaan fii may waxee ci li gën a seer ci ndimo la bokk moom la sol tànnoon na ay couleur itam yow daa sol yu ci bari yoo xam ne waaw baxa Cheikh Ibra daan na ko sol ak noir blanc yooyu nga gis mu ko daa sol nga xam ne day jiital noir bi teg ci lu weex loolu kilifa yi dañ koy def ñu bari dañ koy def mais pas que jël bii dabb daaxe ca béjjë ba déedéet waxuma ne nag kenn waru koo def de mais dama ne Cheikh Ibra amutoon jotu dem ci téer di njaxaslu man maa la wax loolu déedéet defutoon la bi ci des it mooy reste yii daaw def nii ci bopp beeg yooyu wala jër ay cuuraay ndàbb ak ay daakaani yooyu gars yi njëñ wala ñu dem ca salon yo toog di létt non Cheikh Ibra jóg santaani wu ko de mësu koo def itam waaye nag karaw ga nag sañu ko woon a wat ndax nee na da koo jébbalaale ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ba pare mas naa wax ma ngi ne xeexee doom su ngeen gisee sax ma yar karaw du saaleñ ne Cheikh Ibra Fall nee na bëgg a sëqal karaw itam taxut damaa xam ne bis mën naa jot sëñ Bamba ne yanu leen te yanu leen ni sëñ Bamba doon wutib teeñ xaju fi moo tax ma bàyyi sama karaw boo ma ne ko mu sëb teeñ kon loolu yëpp liggéeyal sëñ Touba ci jëpp ji la programme li muy ñaqal sëñ Touba ndax jox na ko addiyee Cheikh Ahmadou Bamba sañatu koo dogg waaye nii gars yi def dem ci salon yiy léttu ak jël njañi jàmbur dagg ko di takk te karaw boo dee sobe la yooyu Cheikh Ibra daw ko def de mosu cee nekk tux mii nga wax itam Cheikh Ibra gis naa fu Cheikh Ibra waxe ne kuy jëfandikoo póon ba faatu te bàyyiwu ko yomal xëyam doo ma gis. li nga wax ni dana wax de. maa la wax loolu de. li nga wax ni Baye Fall bi war nañ kaa dégg de bamtuwaat ko. gis naa fu Cheikh Ibra waxe ne kuy jëfandikoo póon ba faatu te bàyyiwu ko yomal xëyam doo ma gis parce que mag ñi da leen daan wax ne leen ba leen ko doom kuñ ko masaan na wax na ko daana ko def danaan na ko bax ndax day yokk ka doom waaye du wàññi day wàññi bokk la jubloo day wàññi waaye du yokk ba leen ko doom ndax day wàññi kat waaye du yokk waaw amul njëriñ day wàññi waaye du yokk kon maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina yii nekk gars yi moo xam sàngara seek yii yëpp déedéet